jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñoomati mbéttu contentement bu baax ñoomati mbéttu bu baax ñëw ci sëñ Cissé fas yéene waxtaan ak moom ñëw seet si ko gis nañ ci ay jamono ci ginnaaw mu def ay voyage yoo xamante ne ci dëkku naar yi lu ci mel ne Arabie Saoudite Dubaï et cetera ak yeneen ci yenn dëkk yi dégg li nga xamante ne mooy toujours ci ay kàddoom saa bu ñu ko déggee micro mooy que ñaan sama métier lépp lu ma ñaan digal dama ko war def dama ko ciy def tey ñu fas yéene ñëw waxtaan ak moom nag ci li nga xamante mooy ci tukki bi lan moo waraloon tukki bi sëñ Cissé bi ak génn bi nga xamante ne génn ko ci réew mi sëñ Cissé ñu ngi lay nuyu di la siyaare. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim mbokki julliti mbokki taalibe yi ñooy nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiite ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiiru saa borom bàyyi ko fi lool di ñaanal tarixa yëpp tijaan xaadir laayeen ñeseen ñëpp saa borom bàyyi leen fi di wax àddina si yàlla na fi jàmm am yàlla na fi jàmm sax surtout Sénégal gi nekk réewi naar yi nga xam ne ñoom la suñu borom def ñuy nekk di xeex yàlla na suñu borom saafara xeex boobu ba mujjiwaat ci jàmm di ñaanal waa bitim réew saa borom defal leen jàmm ak tawféex ba ñibbi si seenum réew di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi may seetaan rek wala yaa ngi may saxoo rek maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm sama kàddu gi fekk la si jàmm di ñaan tamit nga ñaanal ma suñu borom defal ma jàmm ñu bokk ñaan gépp kon naa bu ñoo ngi lay fay. jërëjëf sëñ Cissé ñu amati mbégte ko tellement baax a baax ñu gis li nga xamante ne mooy tukki bi sëñ Cissé lan moo waraloon tukki bi nga tukki woon. waaw tukki bi de abu moom daanaka xaw naa bette sax wante dama lay wax chaque jour man de ñaanal sama métier te ñaan lu ma jaral dama koy def suñ borom def nag yàlla def mi nga xam ne dara tëwu ko ci sunu juddu avant sunu juddu la ko programme woon mu boolam mu ñoog ay naar yoo xam ne Arabie Saoudite la nekk mu doon kilifa goo xam ne maa ngi koy nuyu baax Saalih mu far alxaamiri maa ngi koy nuyu baax mu doon naar boo xam ne jafe na ci naar lool nga xam ne dala engagé daggal la billet aller retour ngir ay soxlaam kese te ba nga demee jëlalu la hôtel këram la la dalal nga xam ne loolu yombut ci Arabie Saoudite nga xam ne Dubaï laa njëkkee am yu ma ko fa liggéeyal ba pare door a ñëw Arabie Saoudite nga xam ne ba ma ñëwee dane ma doo dëkk du ma la wutal benn hôtel maa ngi yow ñooy dëkk ndax maa ngi yow ñoo bokk ndey ak baay yàlla def na nag aajo jëm aman li tax ma ne la dëkki naar yi sëriñ du ko ñimee engagé lenn la muy naari bala ngay dem dan naa la jàngoro jin am de bu saafaru doo gaaw a ñibbi si Sénégal ñoom dañ lay téye ba keroog jàngoro yi saafaraw ba ma ko waxee nag ma ne ko man ñaane sama métier te lii xam na ni man bu ma demee day saafaraw te damay jommal naar yi ñoom ñëpp dama leen di jommal te noonu ko ni ma ko waxee noonu ko suñu borom defee ba ma demee liggéey ba une semaine benn fan dañ ci topp mu liggéey ba pare ba amaat ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tamit ñaa ngi fa woon ma jëflanteeg ñoom nga xam ne chaque jour dama daan xëy si bu ma toogee ci saal bi naar yi damay mel ni maay seen sëriñ dañuy toog nii di waxtaan chaque jour dañuy ñoom ñëpp ay ñëw naar yi gaari seen oto ñoom ñëpp ay ñëw gis nga naar bi ma fi indiwoon nii dafa mujj ba suñ borom rek ay kenn ndax suñ borom defaat dina tàggatal doomu aadama ay nit ba nit ñi buñ la gisee dañ lay jox cër naar boobu bu ma daan jox lekk sax da daan raam ñëw ba ci man jox ma ko lu jafe ci naar raam ba ci samay tànk jox ma ko am ci man genn kersa goo xam sax man dama mujj waaru ci suñ borom ma xam ni nekk dëgg rek moo mujj mooy njëkk mooy mujj nekk ci lu dëgg rek wér nga xam ne naari dañ daan mujj di raay sama bopp bi di ko fóon yenn saay sama tànk yi damay bind ba si ak kenn jikki-jikki ba sama tànk yi nabbee ko ma xam ni naar boo ko jommalee rek yow yaay sëriñam nga xam ni ci ñii ci ay seet laa leen def liggéey ak ñoom jommalan kii nag aajo jim aman moom dafa am ay sëriñ soo xam Sénégal la nekkan benn Sénégal gii la sëriñ si nekkan lu tax mu jommi ci man dafa am ay sëriñ yoo xam Sénégal gii la nekkan mën naa tudd seen tur wante du ma ko def ndax sutura laay def ab sénégalais bu nekk foofu moo leen boole woon ak sëriñ boo xam Sénégal gii la nekkan comme leen boole moom sëriñ soo si jàpp xaalis sëriñ sa lekk seen xaalis laaj leen xaalis bu bari ba pare lekk ko ñii mu leen woo mun leen jot Sénégal bi di leen woo mënu leen jot ki leen boole woon naar di leen woo mën leen a jot ñii naa dama ami dëj ñii naa dama ami sarax feni kese lekk xaalis si jàmbur kere ba ma ko waxee ba ma ko kii ma seetal ko la ma ko wax lépp nee na ma mu ne kii de lim ma wax sax ñee musuñu ma kaa wax nag kii ñi mën naa kaa indi Arabie Saoudite ci la ma wax ne ma boo ñëwee fii de bu aajo bi saafara doo gaaw a ñibbi de ma ne ko yow
defal defal li nga bëgg a def rek boo defee li nga bëgg a def ma def li ma war a def ba ma demee na ba aji saafara sëñ bi kontaan goo xam ni am naa fi yeneen liggéey yoo xam ne damaa ñëw fii pour préparer wu pour delluwaat bu soobee yàlla te nii ma koy defee ay Arabie Saoudite ay Dubaï moom Europe bi ku ci am jitte joo xam ni mënoo ñëw Sénégal te nga soxla seen Cissé boo ma wooy ba ma xam ne lii mën naa ñëw damay bàyyi sama yitte dem ñaane li la ñibbisiwaat ak jàmm garanti la ko ñibbisiwaat ak jàmm ndax man doxuma ci ñàkk fayda doxuma ci yoo xam tamit yu ñàkk classe la nee naa la foo ma gis ñaana ma fa yóbbu aw ma jot di lambari wala may taxawaaloog yooyu ci ginnaaw loolu rek ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy ci côté ñaan parce que gis nañ ci li nga xamante ne mooy jamono ji ci réew mi ñu dañoo seede que ne da nga mun fay li nga xamante ne mooy wax wala nit ko xamante ne dafa dem ba am problème mu taxaw ci yoon boo si jotee incha allah am nga si ay saafara. waaw wàllu fay wax moom moo xam ku nekk ci yoon la moo xam ku ñuy xëcc wàllum suuf nga xam ne loolu bari na ci réew mi ak wàllum yoon moo xam tamit koo xam tamit dafa nekk ci yenn jafe-jafe yoo xam ni jafe-jafe famille la wala famille bu mënta juboo wala jëkkër ak jabar yu mënta juboo yooyu yëpp ci xeet yi fay wax la ndax des fois da ngay gis famille boo xam ni kenn fay nekk di def ay yàq di def yàq ba famille ba ñoo daan bokk benn njël mujj gi duñ bokkati njël kee day togg kee togg kon loolu ak réeroo am na fa nga xam ne tey jii nii chaque jour mën ñoo toog ñaari fan te jàppantewul ñoom seen biir xeex nga xam ne dañu mujj ba kër gi dañ koy xaaj léegi nag yooyu noonu bis bu koo xam ne dal na la muy xeeti wax yooyu koo xam ne suñu borom def na ne dal na la boo ñu woowee ban xoolal la ko rek bu dee loo xam ne tey jii nii suñ loxo bi la war a jaare dan naa la nangam ak nangam ngay def bu dee wut a jaar suñ loxo bi dan naa la seetal nan la waana wut a jaare suñ loxo bi waaye ndax fay wax moom am nañ ci yoo xam ni bu soobee yàlla bu na ko liggéey la bu soobee yàlla moom yaakaar naa wax jooju dana fay ca saasa te beneen bi ci topp bu doon nit moo koy ŋawte lànk ni du fay nit kooku boo ma chance ci faatu lay mujjee ndax am na yoo xam boo ko defee moom ku ci dëgër bopp ku nekk ci faatu ngay def faatu moom ngay mujj def noppi jërëjëf sëñ Cissé ci li nga xamante ne mooy ci li ma ko laaj léegi ñaan la dañuy waxtaane tey lu bari ci li nga xamante ne mooy ci côté ñaan parce que saa bu ñëwee day génne ay révélation yoo xamante ne ci ñaan doo ko dégg fenn doo ko gis fenn ci li nga xamante mooy ci côté ñaan sëñ Cissé beneen bi ma lay laaj mooy ci mbirum li nga xamante ne jamono ji tamit mooy ci côté kayit naa la si laaj tuuti parce que jamono ji ñu bare actuellement song nañ mbirumu kayit yi waa kayit yi moom réew mi daa doon réew moo xam ne dafa xaw a metti xale yaa ngi jaar ci gaal gi xale yaa ngi jaar ci microgramme yi Sénégal moo doon pays boo xam ne dafa xaw a metti trop ñi am ñooy gën di am ñi ñàkk di gën di ñàkk te dégg naa Pape Sidi Fall mo keroog muy wax benn émission boo xam ne nee na nga xëy suba sa yaay di jaay ay ñaar fukk 500 téeméer bëgg ci yow xawma nangam te yow yoroo ko nee na nga xëy jaar ci gaar xawma nu mu ko expliqué wante lu daw yaram la maa ngi ko doon seetaan wante Sénégalais jom la am jom ji moo bari jom ji dafa nit sénégalais dina dugg ci dara loo xam ne jom moo ko ci dugal gis nga ñii di tukki Sénégal yi man ba ma demee réewi naaree damaa xam ni tukki ñii di tukki yàlla may na leen ku nungoo bàyyi say waajur bàyyi say mbokk tuumurankew te man fee ma nekk tuumurankew wante sama xel mépp mi ngi Sénégal gii nga xam ne kon ñee dañuy tuumurankew ku ma xam ne suñu borom may ne ma xam ne jom moo leen tax ñu dem jom a tax ñu dem wante comme képp koo xam ne suñu borom def na nga am ci jafe-jafe kayit moo xam yaa nga nekk bitim réew di def kii permis di conduire permis wala ngay tey jii nii wala ngay lijjanti kayit yoo xam ne nationalité la wala kayit yoo xam ne tey jii da ngaa bëgg say kayit gi ndax réew mi boo fa nekkee amoo kayit pour nga liggéey day jafe wala sinon booy liggéey tamit yaa ab tappalekat yéenay liggéey ka ngay liggéeyal tamit da lay làq te bu la dee làq bu la neexee mën naa dem ba weer wi dee mu lay daw-dawloo wala mu lay wër-wërloo te boobaa doo mujj fenn léegi nag ku am jafe-jafe yooyu wala ngay lijjanti ay passeport ak visa yëpp rek pour wàllum bitim réew wala kayit yu mën a nekk rek bu soobee yàlla boo ñu ci woowee danan la wax nan ngay def ba saa borom sottal ko incha allah. jërëjëf sëñ Cissé ginnaaw ci tukki la jógee mais ñu bari dañuy demander li nga xamante ne tout le temps ci noob gi tout le temps nit ñi dañuy laaj ci ay noob sëñ Cissé nee naa leen nag lim ci reeral ci xam-xam bari na ci côté noob sëñ Cissé. noob de daa xam nga dafa am loo xam sax dama kaa fàtte leeral. mooy dafa am góor goo xam ne danoo daje Arabie Saoudite mu nekk du góor goo xam ne ab sàmmkat la góori sàmmkat yi ñaari xam dañu sàmm yàlla def na ndeysaan nag ma am ku ma àndalan ndax man dégguma woon seen kii yi anda am koo xam ne ma àndalan na moom moo mooy traduire mu gis ma lool am ci man benn cofeel boo xam ne
jox na ma fa xeetu tur woo xam ne sax yàlla xam na ni Sénégal na noonu am problème de war na Serigne Touba Mbacke jox na ma fa tur woo xam ne de abu du turu xale xam nga bu dee turu yàlla werdu naari kenn mënu leen ci werdu ni turu yàlla naari kenn mënu leen ci ñoom werdu lan gën a fonk ci lépp werdu lan gën a fonk ci lépp seede yàlla werdu lan gën a fonk lépp keroog la ma fa jox benn tur boo xam ni nga xam ne daf maa gis rek xam nga foofu sëriñ lan may wax sëriñ sama tur xamuñu wax ne sëriñ la ñuy wax sëriñ bi mu ko kiyee mu ne ko luy sëriñ waa ji leeral ko ni ko sëriñ mooy nangam Sénégal ki leen ni waxtaane nag ma génn sama téléphone ba am ay xaatimi Souleymane yi ma koy wan ak yëpp mu ree gis nga ba ci jaaro ni bàggu jaaro bi jox na ma ci xam-xam boo xam ne tamit ci xeeti xaatimu ci xeeti Souleymane la bokk wante du xaatim wante tur woo xam ne tey tamit Souleymane la yonent yàlla Souleymane moom la wante gis nga boobu noonu boomit la Sénégal da noo am problème ay turu yàlla woo noob ak liggéey ak kaaraangeeg yàlla xam na ni lu ma ci def lu nekk day kiim te lu yéema laa la wax man kenn du ma jox dara mu may diisal bi ma ko joxee bi ma xëyee suba laa ko essayé ci foofu laa ko essayé moo wax ma nan ak nan nga koy liggéeyee ak nan ak nan nga koy def bi ma ko defee bi ma tëddee ba guddi la ma waxan lépp ba ma tëddee ba guddi damaa fekk si ma xam ni aw tura ngi nii nag wante wàllum noom moom abu daanaka dama lay wax ni la lëmbee nañ ci réew mi waaw lëmbee nañ ci réew wax dëgg yàlla wante am nañ ci noob yoo xam ne moo xam da nga bëgganteeg tubaab wala nga bëgganteeg nit ku ñuul wala ku mën a nekk rek nga am ci moom cofeel yàlla xam nga damay leeral samay nopp ki nga xam ne nag dafa dem moom ab jàmbur lay romb ca mbedd ma rek ni dama kaa bëgg moom kooku man boolewuma ko ci programme nopp bi xam nga kan laa boole ci programme nopp bi mooy ki nga xam ne nee na kat da doon bëggante dafa nekk nag jabaram sëy ba tas te bëggul sëy bi tas wala ay loxo dugg ci ba sëy ba tas ki nga xam ne daa nekk ak jigéen ñu bëggante ay waajuram ne du leen ko may ñaari waajur ne du leen sëy ki nga xam ne nag dangaa nekk ak jigéen yàlla dafa ngeen nekk relation ba si yàgg kenn ki bàyyi kenn ki bëgg bu ma xoolee ne lii kat bàyyi gi mën naa amaat kooku boole naa ko ci wante ki nga xam ne nag ana yow rombanteeg nit rek ana yow ana man bëgguma noobal la ko loolu moom détourné xelu jàmbur la te boobaa dama ci am bàkkaar yow da nga ci am bàkkaar te booba bàyyi ma ngay sëyal ndax du ci coobareem wante ñi nga xam ne tey jii ni suñu borom boole nañ leen képp koo xam ne tamit yàlla def na ne tey jii buñ leen suñu borom boole danoo tàggaloo wala ay coow am te képp ku ma ci woo moom moo xam tubaab la moo xam sénégalais moo xam njaago la moo xam ku mën a nekk sallaahu bu soobee yàlla bu ma yoree seeni tur ba noob leen moom ñaar ñoo moom dee leen di tàqale te am na liggéey yoo xam sax bis bu ma ko defee gaaw ma di ko wax ne bis bu ma ko defee dee tàqale ñooñu waaw ñooñu bu doon ab sëy la dee leen di tàqale bu doon relation dañuy sëy force te dee leen tàqale jërëjëf sëñ Cissé ma duggee yow ci yenn kàddu ci li ngeen jamono ji ci actualité ma ñëwaat tuuti tamit ci côté ñaan parce que ñu bari xam naa ñu ngi xaar li nga xamante ne abul lu tax laajul kaaraange gi laajul tamit li nga xamante mooy ubbiteegu geeg yooyu mais li ma bëgg a laaj léegi mooy ci mbirumu làmb tuuti Ama Baldé Modou Lô bari na sëriñ ji ca wax cooli bari na ci bàkku yi bari na ci mais jamono ji ñu gis ne ci yenn sëriñ ci jamono ji dañuy bàkku ci làmb comme ay mbëru làmb waa sëriñ ci moom daa xam nga ñaan moom ku demee ba ci bàkku rek nekkoob sëriñ te xamoo mbiri yàlla sagam suñ borom moo la may wala mu lay wax loo ngay wax boo demee ba bàkku rek dalay diigal labal la ci géej gis nga ñoom firaw naak ñoom ñëpp ana rabbukumul ahla man maay seen buur man maay seen yàlla xam nga yàlla day jeye de day jeye de defaat da lay jox dara ba nga téye wante lim lay jox nga téye daa am lu mu lay jàngal wante bu la dee jàngal doo ko respecté moo waral ba boo ko respecté wu rek da koy nungaat ba pare teg la gàcce gu rëy a rëy abu loolu da am benn affaire boo xam ne dama ko ciy leeral am na benn maara boo xam ne bëgguma sax di wax ci loolu ndax c'est la première fois wante nit man bëgguma nit bu soxor wala nit buy wax fee di wax fële man bëgguma ko maara boobu suñ mor la tudd damay nekk si làmb yi gis nga man awma relation ak Mara wante moom dafa def yàlla def mu ma daan woo di ma nemmeeku bi may nemmeeku nag ma jàppe ko comme sama bopp rek ndax man wallahi lazim billahi wallahi taala yi ñaankat dafa may woo billahi wallahi taala yi ma wax ko loo xam ne sax
man du lu gën ci man laa koy wax pour mu koy def di ko conseil am na ñaankat yoo xam ñi ngi may woo fa jamono jii damay déggante dama leen di conseil di leen teg ci yoon bu ñu defee interview man leen dee leen changer programme bi di def lii di def lii bu ma leen gisee foo xam ne kii dama naa sama bopp laal def dee def lii di def lii dee te saa bu ñu ko defee ñaari fan dañ may waan ma wax nga dëgg de kilifa woonam wax na nangam ma ne ko man li ma yéen sama bopp laa la yéene Sëñ Mor dafa engagé Ada Fass avant mu koy engagé damaa toog ci sama télé bii giñ naa ko Sëñ Tuubaa lii ma lay wax bu dul dëgg bu dee du dëgg yàlla bu ma gisanteeg Sëñ Tuubaa mi ma yaakaar ma toog fii yaakaar naa dama doon naan kafe bi ma toogee di naan kafe xuma bi ma toog fii daal damaa xëy suba yaakaar naa dama doon naan kafe xuma lu ma doon def wante suba la moom sama téléphone bii sonné ma wuyu ko muy Sëñ Mor mu jàpp ma santeeg man ba pare ni ma gars yi de woonan ma ne ko gaayeen mun ma Ada Fass ma ne ko Ada Fass moo la woo mun ma Abakara ma ne ko koy Abakara mun ma Abakara xamoo ko sëñ bi ma ne ko man de xaw ma ko wante maa ngi koy dégg mel na ni nit ku baax la de ndax Sénégal moom boo baaxee wala nga yor fi dara rek dañ lay mbamb mun ma nit ku baax la woo na ma de ma ne ko léegi nag mu ne man kay dama la doon woo di la ko yëgal barke Serigne Touba Mbacke ma ne ko ñaanay sa métier jël combat bi man danaa la ci jàppale gis naa ko Serigne Touba mu ne waa baax na ca guddi ga laa ko gis ca signature ba mooy bi jour bi Ada Fass naa xaw ma lan kan dinaa la linjaan ci jour boobu la ci suba gi la doon déggante man wax ma la ci guddi ga laa ko gis ca signature ba yàlla def ñuy dox di dox ba dem ba làmb jee ñëw mu woo ma ni ma Saa Touba xam leeral laa toll ni ma Saa Touba de daa woo Ada Fass ni ko dama lay ñaanal ci combat bi di dóor ak yooyu di dóor waxi kasaw wande Ada Fass daf maa woo ma ne ko bul ko jël ndax bës la bëgg xamul dara bës la bëgg man nag du ma fen ba ma ko waxee dama ne ko bu mu ci dugg ngir lan jàpp comme sama bopp rek ni ko bu mu ci dugg ndax mbër doo ànd ak nit di liggéey ba benn fan des ci ab sëriñ jóge fee ne da ciy dugg xamoo nu mu ciy duggee kon bu mu ci dugg ndax dëgg laay wax la ma ko tontu laa koy wax ma ne ko bu mu ci dugg mu ne wax naa ko Ada Fass ma ne ko waa baax na ñu dem ba bisu bi ne suba la combat bi billaahi wallaahi wa taalaahi barke alxuraanu karim ma toog sama néeg am ku ma woo doon ma seetloo ci benn làmb ma seetal ko pare seetaale Ada Fass bi ma ne xaaral ma wax Sëñ Mor saga bëgg na ma jàppale ko ma ne ko xaaral ma wax ko ni jéem ni làmb ji demee bi ma toogee sama néeg ma woo ko mu wuyu ma ma ne ko yaa ngi ci làmb ji kuy ñaanal am mbër te xamoo mbër ma nu muy daane kooku ab sëriñ la mu woo ma woo ko ma yëg sama te woo ko ma ne ko Sëñ Mor jàmm sante ma pare ma ne ko làmb ji baa xam nga ne Ada Fass day daan sos mun ma ne ko waaw ma ne ko sos buy daan sax wet gi lay jiital mu ne tekk mel na ku tiit ndax loolu nit du ko sëriñ sa moroom sëriñ di la ko wax loolu doy na waar ma ne ko buy daanu wet gi lay jiital mu ne ma ne ko waaw ma daal di toog ba si yàgg ñun waxtaane ba si yàgg mu coupé toog ba si yàgg gis benn image ñu ni sos dafa def accident bi sos defee accident ñu déggante waat mu ne ma sëñ Cissé maa ngi nii kër Ada Fass waa jàmbaar woote na nee na dañuy bëre loo doon def na nga ko def na nga ko yokkaat ndax day stratégie lay teg na nga yokkaat li nga doon def ma ne ko waa baax na ma ne ko Sëñ Mor dalal sa xel man bu ma la waxee waaw rek waaw ci laa ko waxee ni ko suba defal sarax nangam ndax def ngeen sarax bi mënu ma def nan ko ma ne ko kon boo xëyee na ngeen def nangam ak nangam ba ma ko waxee ban xëyee suba ñu déggantaa mënu ma def nan ko ma ne ko sarax ko jigéen ñu sarax ko jigéen mu ne def nan ko ma dem ca làmb ja ma ne ko nag nëru moon ñëw ci làmb dinaa ñëw ci làmb ci pour may la fit accompagner la lan koy wax àndandoo ak yow ndax man góor laa quoi léegi bi ma demee ci làmb ji VIP laa toog Sëñ Mor image yi yéen ñëpp ko gis dafa bàyyi Ada Fass ak cumbukaayam ñëw ba ci VIP taxaw di wax ak man te boobu ba mu wax dama ne ko ne Ada Fass mu def ndànk dal làmb ji fii ba suba moo ko moom man gis nga lu bon xaw ma ko wante ku ma ci woo dama la ciy fekk si te Sëñ Mor dama dégg ay wax yu wax bu combat bi jàllee ba ma jot ci ma xam ne kii du góor jërta àndal jërta defanteel ànduma ak moom sax ndax moo pare woon pour xamante ak man ma ubbil ko sama kanam waaye damaa dem ba xam ne kii du góor moo tax it man taxaw pour leeralal nit ñi ndax xam naa day toog feneen di wax loo xam ne du dëgg waaye ñiy seetaan dina xam lii dëgg la bi mu ñëwee VIP wax ak man ko ne Ada Fass mu def ndànk lamb ji moo ko moom ci la demaat yéen ñëpp a ngi yéen image boobu kooku
kon kooku bu amatoon man ci man yaakaar wala tey jii ñëwutoon pour ma jàppale ko est-ce que dina bàyyi Ada Fass cumbukaayam di ñëw ci man est-ce que kooku dina ma woonaa ma Serigne Cissé waa jàmbaar nee naan stratégie sos stratégie waa jàmbaar nee naan day bëre. lamb ji ci gën a yéeme lamb ji des na presque 2 jours xam nga avant 2 jours def nga vidéo ne Ada Fass day daan fii Actubuzz ak Fekke TV da nga ba nga wax ñu image yaa ngi fi Babacar loolu war nañ ko sax yóbbu vaar après. déggoo li ma la wax barkeb alxuraanu karim moom mi doon ñaan la Ada Fass xamul na Ada Fass di daane. xamul nu muy daan bi ma ko waxee ne ko sos buy daan wet gi lay jiital yàlla xam na ni dafa tiit ma xam ne kii du yorul dara nekkul ci dara. gis nga sëriñ saa bu ma communiqué ak yow ci wàllu ñaan rek man ci wàllu ñaan laa lay peesee xam ne yow yor ngay mbir wala yorooy mbir. am na nooy waxee man rek ma xam ne yow yoroo dara am na nooy waxee man ma xam ne yor nga dara te du ma la jàpp ci benn première fois dama lay testawaat ci yeneen. gis nga suñ mor dafa ma def loo xam ni dafa ma metti mooy man bugguma di wax fii di wax fee te bi mu yàlla defee noonu mu ñëw VIP waxa man ma wax ko lool ci Ada Fass ba làmb ja jeexee man kenn gisuma ma dem ci Ada Fass di siffler fi ma taxaw ci journaliste yi laa taxaw ci journaliste yi ngeen may jël interview di ma laajaat fa la ma fekk ak ay mbooloom indi coupe bi ba ci man daa di jox ma ko ba pare ànd ak man fataw ñaan ma vidéo ni vidéo leen maak sëñ bi mooy vidéo boobu di dox ci TikTok bi sàkkuma dara man sama dignité ak sama personnalité moo ma gënal lépp du ma dongoro kenn benn mbër wala nit du ma ko dongoro nit a may dongoro an du ma dongoro kenn sama bakkan bii ak sama kersa gi mayuma ko sama dignité lu ma ñàkk dignité ma koy may lu ma ñàkk dignité ma koy xañ moo ko andi ñu fataw def vidéo ma joxaat ko coupe bi kon kooku boo taxawee ëllëg nga naa ñaan lu wala nangam loolu ay ree la boo taxawee ba koy wax ay nit ba mu koy déggaat loolu da ngaa juum xanaa xam Sénégal benn boobu loo fi wax day siwaat ba muy def ay interview di sant ay sëriñam man dégg naa sax sant dugg ci sant geeg yooyu wante yooyu yëpp amul solo wante gis nga damay wax mbër yi mi ñaanal ñoo gën a am problème xam nga barki démb am na ñaari mbër yu mu andi woon muy Jackson ak Gàkku 2 sama loxoom ca biir ndax nee naa la mbër yi muy ñaanal képp koo xam ne xam naa ne Sëñ Mor moo lay ñaanal ci guddi yii nga am combat ma am sa jot barke Serigne Touba Mbacke doo daan te Jackson ak Gàkku 2 yëpp sama loxoom ci biir ndax dama séq ak baadoo la mu def ma yëfi baadoo la moo taxit dama naa ko yow doo dara Jackson ak yëpp yi mu taxaw ne day daan man mii sama loxoom ci biir kontere ko ba mu saf-sap ndax bugguma lu bon wante ku ma def lu bon ba pare saa boo ma gisee di ma ree te yéena woo ma jàmm dama lay freiner ba pare teg la ci yoon xam nga man du ma raay-raayal di wax ni nanga wante Jackson ak ay Gàkku 2 yëpp sama loxoon ci biir mbër mu ma xam ne Sëñ Mor moo lay ngemb ma am sa jot bu ma amee sa jot yow na nga xam ne tey say mbokk laax la ni reere na nga xam ne mbër ma mi dajeel say mbokk soos la ni reere ndax damay jaral loo xam ni moom du ko jaral te yoru ko te du ma dem stade du ma dem sama kër gi laay toog def ko Gàkku 2 kii barke alxuraanu karim sama diggante ak Sëñ Tuubaa bi laam sama téléphone bi laa ko seetaan aéroport laa jóge li may jóge aéroport lépp sama téléphone laa ko doon seetaan ci suba laa woote génn sarax yi ñoom ñaar ñëpp Gàkku 2 ak Jackson génn sarax yi ma lay defee yëpp ba ma kiyee Gàkku 2 waa ji dama ka ma nekkaleen stade dama ne ko ndax Pokola Jackson bi mu daanoo dama ne ko ndax Pokola daanagul Gàkku 2 moom waajoj loolu ko tiital mu ne ko Pokola ndax daanagul Gàkku 2 mun ma ma ne ko Pokola ndax daanagul Gàkku 2 mun ma commencé gul ñooy def nii seen i gàllaaj wante bu commencé dinaa la ko wax ma ne ko baax na bu ma coupé dinaa ko seetaan wante xaman naa ne day métti goo xam ne Pokola day daan Gàkku 2 te làmb ji Gàkku 2 moo ko mooman Gàkku 2 moo mooman làmb ji wante dañ koy foqarti ci làmb ndax am na ñoo xam ne jëruñuy àndal te nee naa la mbër yi mi ñaanal jamono ji ku ma ci xam am sa jot tuuti yàlla xam na ni laa la génne billaahi wallaahi taala da ngay daanu jeex na jërëjëf sëñ